allez-y waaw Mohamed mën nga présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu internet yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre fii ci Yeumbeul TV di nuyu équipe bi nga xamante ni bi ñoo ci liggéey di ñaan borom bi subhanahu wa taala liñ fiy waxtaan mu jariñ ñi nga xam ne ñoo koy déglu. ñu ngi tudd Mamadou Ndiaye dëkk Yeumbeul, nekk enseignant professeur d'anglais, nekk aussi tamit attaché commercial ci la commercialisation des produits dérivés du pétrole et du gaz. léegi enseignant nga ñu wax ci wàllu commerce ci wàllu produit pétrole et du gaz loolu mooy lan. waaw xam nga ci wàllu pétrole ak gaz dafa am ñaari partie, dafa am li ñuy wax amont ak aval. lépp loo xam ne nag mooy amont mooy lépp loo xam ne dafa aju ci avant ñu koy jaay, ci exploration, prospection, production, développement, yooyu yëpp ba keroog ñu koy génne di ko extraire fa mu nekk, boobu mooy amont, mën nañu wax l'amont pétrolier. bu fa jógee nag jëm ci côté commercialisation, distribution, ñu ne l'aval. ñun nag yàlla def na ci aval bi lañu nekk, mooy l'aval pétrolier, mooy lépp luy jëm ci wàllu jël carburant boobu nga xam ne pétrole bi ginnaaw bi ñu ko raffiné traité ko, am ci essence, am ci gasoil, comme ni ngeen ko xamee, yóbbu ko ci station yi di ko jaay. ñun loolu moo nekk ci domaine boobu la ñuy intervenir, spécialement nag ci station service yi nga xam ne ñun ñooy contrôler le stock et la caisse, maanaam caisse bi li fay dugg li fay génn, traçabilité bi ak stock bi mooy gasoil bi ak essence bi fi ñu ko denc fi mu nekk ci cuve bi, ndax jaar na yoon, ndax niñ koy jaayee jaay bi jaar na yoon, incha allah noonu. ok léegi ñu ngi ci wàllu actualité politique comme ni ko gisee fii ci Yeumbeul booy jàng actualité politique bi nga xamante ne nii moom moo am ci li nga xam ne moom mooy élection yi passé ak législative yi ñu jëm si ci entre Amadou Hott kii Bara Gaye ak ñi nga xam ne ñoo koy seqal loolu naka nga koy jàngate ci wàllu politique nga xam ne en tant qu'observateur. waaw xam nga Yeumbeul dafa yàgg am lu ñuy tuddee une tradition politique, am histoire ci wàllu politique, ndaxte boo xoolee Yeumbeul ñu ngi ko érigé en commune d'arrondissement 1996. ki fi njëkk nekk maire mooy Samba Yoro, yal na ko yàlla yërëm. après El Hadj Moussa Ndiaye bu PDS, Samba Yoro PS la woon. après ki ci topp mooy Youssou Diop, yal na ko yàlla yërëm. Bara Gaye soog a ñëw, booy xool Bara Gaye mooy 4e maire de l'histoire politique de Yeumbeul Sud. kon ñi fi jaar ñëpp boo xoolee ñoom ñëpp benn mandat lañu am ba mu des Bara moo fi am ñaari mandat, nekk un élément du PDS, nekk xale, juddoo Yeumbeul, yaroo Yeumbeul, màggee fa. léegi nag élection bi ñu génn dafa am particularité bu mag bu ci nekk, mooy mën nañu wax ne c'était la première fois un ministre yor benn portefeuille bu am doole, ministre coopération internationale ak yu mel noonu, monsieur Amadou Hott, daal di ñëw bëgg jël mairie Yeumbeul Sud. moom tamit nekk doomu Yeumbeul, juddoo fi, ànd seeg ay kàngam ci waa Benno Bokk Yaakaar, jàkkaarloo ak Bara Gaye bi nga xam ne Yewwi moo ko investiroon. mais soo xoolee dès le début man dama jàppoon ne si sama gisin, te loolu laa waxoon sax sama mbokk yi àndoon ak Hott, ma ne leen ni ma gisee pré campagne bi rek dama ne Bara Gaye dina incha allah dina gañewaat. parce que boo xoolee Yeumbeul mën naa wax ne ñoom dañoo nekk ay bañkat, maanaam xam nga dañoo am tradition lébu, maanaam ay lébu ñoo fi dëkkoon, ñoo fi njëkk dëkk, nekk ñu sax ancré ci seen kii cosaan, ba pare nekk. boo xoolee lu tax ma ne la ñett ñi fi jaar njëkk ñi jiitu Bara Gaye ba ku nekk benn mandat nga am, muy Samba Yoro, muy El Hadj Moussa Ndiaye ak muy Youssou Diop, ba mu des Bara Gaye. kon nga gis na ay bañkat lañ, mais Bara boo xoolee présenté na un bilan. léegi foofu ma rappelé El Hadj Moussa Ndiaye amoon na bilan sax bu mënoon a défendre, mais Moussa Ndiaye li ko yàqal mooy dañoo éliminer benn bureau ci benn école fii bu nekk Farba bu ñuy wax Abdou Ndiaye, parce que bureau bi dafa am su ma juumul ko fa voté woon 2 fois.
le bureau boobu loolu moo ko daaneel mais su dul woon bureau boobu Moussa Ndiaye da doon gagné maire bi loolu ñu si bëri duñ ko bàyyi xel donc loolu nag moo ko daaneel mais amoon na bilan bu mu présenté bu baax a baax boo xam ne mënoon na ko wax waa yëmbal élire ko waat donc nga gis ne ambassadeur itinéraire ànd ak ay conseil du président de la république ñoom ñëpp ñu àndoon def benn say pour jël maire bi yàlla def Bara ak bilan moom tamit mu amoon un bilan à défendre ko Yewwi tamit indil ko benn force parce que moom pur moo ko indi ci Yewwi si la jëlaatee li nga xamante ni mooy mais man moom vraiment c'était pas une surprise de ma part su doon naa ko wax sama belle-sœur yi nga xam ne dañuy ànd ak xot ma leen doon tooñ naan leen Bara dina leen gagné ñu naan man non duñu gagné mais leen dinañ toogaat waxaat ci bon c'était normal je pense que maanaam lu yenu maanaa la ak loo xam ne lu mënoon nekk la parce que tamit un jeune boo xam ne ci commune bi la juddoo yaroo fa football fa nawetaan ñëpp xam ko mu jël maire bi góorgóorlu parce que maire yi dafa am ay moyens yoo xam ne yu limité wu la mu góorgóorlu def un bilan présenté ko waa Yëmbal falaat ko c'est tout à fait normal loolu amul benn mbir boo xam ne bu ci extraordinaire vraiment. mais fan nga tegoon ne Bara moo ëpp sens pour gagner loolu foo ko tegoon. waaw xam nga boo xoolee dafa am ñaari mbir yu tax bi si njëkk mooy wala ñett bi si njëkk mooy Bara dafa am bilan loolu ñëpp xamoon nañ ko góorgóorlu na daal laay faral di wax bon def na ko ci benn livre tuddee ko weddi gis bokk ci mooy slogan PDS boobu bu ñu ko jëlee def ko ci 43 pages ko ñun lire nañ ko benn par benn gis na yëpp ce sont des réalisations yoo xam ne am na ci Yëmbal Sud waaye Yëmbal tamit gis nañ ko donc dafa amoon benn communication boo xam ne jàlloon na ci Yëmbal koo wax waa Yëmbal rek daan laan Bara de mu ngi góorgóorlu loolu dafa amoon benn atout pour rëy ñaareel bi tamit mën naa ko wax ne Yewwi daf ko apporter benn soutien bu mag parce que coalition la boo xam ne bu dajalee ay parti yu mag ku mel ni PUR PASTEF Taxawu Ndakaar voilà ak yeneen parti yoo xam ne mën nañ leen bañ a xam mais mën naa wax ne ñetti parti yooyu rek seen doole dañoo apporter benn soutien bu mag ki nga xamante ni bi mooy Bara Gaye ñetteel bi nga xam ne mooy Bara yàlla def mu mën politique aussi vraiment mu mën politique mu utiliser les failles ak les points faibles nga xam ne moom mooy adversaire am muy Amadou Hott ba suñu borom daal di dogal mu daal di jëlaat maire bi. léegi côté Amadou Hott lan nga gis ne moom point faible ak boo ko doon digal mu corriger ko lan nga jàppale moom manqué ci moom. waaw Amadou Hott ñëpp xam nañ ne intellectuel bu mag la. ok Amadou Hott waaw xam nga Amadou Hott yàlla def na intellectuel bu mag la ku am xam-xam la ku tey la parce que boo xoolee même ci waxam. ku am teggin la daal ak yar ci waxin boo xoolee ci campagne bi yëpp doo gis mu yëkkati benn kàddu boo xam ne bu déplacé wu la waaw bu déplacé wu la vraiment macha allah ku am yar la mais dafa am nag politique dafa am lu ñu tuddee le réel politique léegi loolu nag boo ko xamul da ngay juum boo xoolee le meilleur profil à Yeumbeul Sud pour la coalition Benno Bokk Yaakaar moo nekkoon Modou Mbène Diop loolu laa waxoon ñi mu àndal te ñoom sax xamoon nañ ko parce que Modou Mbène non seulement Yëmbal la dëkk beneen bi waa Yëmbal xam nañ ko ba pare nit la koo xam ne ku social la maanaam Modou Mbène yàlla dafa def yàlla na yàlla barkeel amam mënoon na dem dëkki fu mel ni Almadies wala Mermoz les quartiers résidentiels am na ko yàlla may na ko ak famem mais depuis Modou Mbène ñun bañ ko xamee ba léegi Yëmbal la dëkk fii lay yeewoo ak ay doomam ak ay soxnaam kon kooku ba pare nekk koo xam ne day dugganteeg ñëpp maa ngi fàttaliku 98 bi Cosaan bi jël coupe zonale bi Modou Mbène moo nekkoon président bi da doon ànd ak ñëpp di jubilé simple humble modeste disponible ba pare ku mel noonu di dugganteeg nit ñi xamanteeg nit ñi loolu rek dafa doy même boo leen joxul xaalis nit ñi boo leen yegee rek dañ lay naw donc kooku dem ba ànd yàlla def mu ànd ak parti au pouvoir APR Benno Bokk Yaakaar war a ñëw bëgg maire bi nga dem jël koo xam ne dëgg la Yëmbal la dëkk mais amaana ba mu gëjee Yëmbal kenn xamul kañ la mooy Amadou Hott yàlla def tamit maanaam xam boobu nga xam ne dañ ko waroon xam dëgg-dëgg xamuñu ko woon parce que boo xoolee Amadou Hott dëgg-dëgg Yëmbal ñu ngi ko commencé découvrir ñu bëri en 2019 bi ko Macky Sall falee ministre maanaam bi mu yoree ministre portefeuille quoi ñu xam ko en 2019 la boo xoolee
kon kooku déjà di nga jëlaat temps pour expliquer nit ñi mooy kan, fan la jógee, fan la dëkk ci Yeumbeul, alors que Modou Mbène c'était pas le cas. kon erreur boobu pour man lañ def choisir ci kaw Modou Mbène Amadou Hott bañ ko defee laa ne leen doo leen gagné incha allah ñu werante wax ma ne leen doo leen gagné vous n'allez pas gagner te dinañ fi toogaat ma waxaat leen ko. léegi nag point boobu nag la baara exploité ci politique moo tax ma ne la foofu dafa am na benn may bu ko yàlla may mooy mën na politique exploité faay boobu loolu tamit dugg ci bopp nit ñi voilà yàlla def tamit. ngi noonu waaw xam nga xaalis mën naa wax ne mën na nekk faay mën na bañ a nekk faay parce que le vote est secret maanaam tey boo demoon ci urne bi kenn du la gis yow kese yaay dugg nga voté. mën nga def lu la neex ci biti wax ne di baara laa àndal dugg votel Hott mën nga wax Hott laa àndal dugg votel baara kon xaalis bi moom wax dëgg yàlla c'est pas un point très très déterminant mën na ci jouer nag mën na la indil ay nit mën na la sax def ay nit votel la ndax xaalis boobu mais c'est pas déterminant parce que ñu bëri mën nañ topp sa ginnaaw après te aussi dañuy fàtte en politique il y a ce qu'on appelle la majorité silencieuse mooy ñuy toog seen kër demuñu meeting demuñu fenn doo leen fekk ñuy yuuxu bu élection jotee ñu jug dem voter ñooñu ñooy le poids déterminant du vote ñooñu ñooy balancer maanaam ñooy changer carte gi te nit ñi duñ ko xam ñu si bëri ñuy topp ci mbooloom di daw mën nañ bañ a sax am carte électeur loolu duñ ko bàyyi xel alors que la majorité silencieuse dañuy toog seen kër nit ñi di leen romb oto yi ak yëpp ñuy yuuxu ñuy wàcc di ñibbi su vote jotee ñu dem voter. souvent ñooñu lan moo leen di convaincre. voilà ñooñu xam nga li ñuy xool à chaque fois mooy bilan ak nit ki mooy li ma la wax sànq xam nga baara. dafa am lu mu ëppale Hott lu bari te man dama jàpp ne lu tax waa Benno Bokk Yaakaar jànge wuñu maanaam étudier wuñu cas bi avant ñuy jiital Hott ci kaw Modou Mbène boo xoolee Bara Gaye Yeumbeul la juddoo Bara Gaye man dama ko xam depuis bi ñuy nekk man rakkam ku ñu tuddee docteur Ousmane Gaye rakkam docteur la en histoire Ousmane Gaye ñoo defandoo benn daara ji ak ñoom Bara Gaye Abdou Aziz Seck moo ñu jàngal ak ñoom Bara Gaye ñoo dendee ñoo jàngandoo nii baara nekk fi fubal fi nawetaan juddoo fi yaroo fi màggoo fi yaayam ak seen kër ñoom baara ñun dañ fa doon fowee ku mel noonu boo ko amee mu dem ba ab ko ministre conseiller mu nekk jeune nekk xale comme dem ba ànd ak PDS ba jël mairie bi ku mel noonu ba pare am bilan nga koy jàkkaarloo koo xam ne donte ay milliards la indi kenn xamul kañ la gëj Yeumbeul waaye Yeumbeul ils l'ont découvert tardivement boobu loolu casting politique boobu erreur boobu. tamit gis nga moom wax na loo xam ne uute na ak li nga wax ni mooy. dafa gis ne Hott moo gënoon ci Yeumbeul loolu wax jooju yow noo ko jàngatee. waaw sëñ bi Malick si Malick macha allah xam nga dama déglu vidéo bi ma jàngee si ay mbir yoo xam ne. waaw bi ci njëkk mooy. waaw xam nga waxu sëñ Mansour Sy Djamil bi ma ko dégloo dama ci gis ay mbir yoo xam ne maanaam kii wax parfois war na koo bàyyi xel. boo xoolee bi si njëkk mooy dafa mel ni ku waa Yeumbeul mënuñu tànn parce que dane bi ma leen waxee nañ jiital Hott dafa amoon des esprits chétifs yoo xam ne xamuñoo li may wax mooy ay bopp yu doyadi loolu nag je pense que ci wàllu wax erreur la parce que nga fekk benn commune boo xam ne ay ñu xam ñoo fa nekk mag majeur et vacciné xam dëgg liy dox seen commune xam Yeumbeul bu baax a baax juddoo fa yaroo fa màggee fa xam liñ fay daj ak liñ fay dund yow nga bëgg leen ne ñoom kii moo gën ci ñoom waaye buñ tànn kale loolu mooy erreur bi njëkk kon ñàkk jox respect waa Yeumbeul ci seen mat ak seen xam fi ñu jëm ñaareel bi moom mooy am na benn erreur amalgame mooy Bara Gaye tey mu bokk PUR suba mu bokk PDS après mu bokk Yewwi loolu erreur la jusqu'à présent Bara se réclame du PDS loolu ñëpp dégg nañ ko képp ku ko siy génne da ngay toog nga ne Bara moo ci génn wala waa PDS ñoo ko génne waa PDS dàquñu ko te Bara am na ak ñoom nag ay différent maanaam ay problème mais ba léegi des il se réclame du PDS loolu benn la ñaareel bi mooy Bara musta bokk PUR ñoo porté la candidature de Bara Gaye à Yewwi loolu mooy lan mooy boo xoolee Bara bokkul ci la conférence des leaders si Yewwi Askan Wi boo xoolee Yewwi Askan Wi dafa am lu ñu tuddee la conférence des leaders ñoom Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall ñoom Cheikh Oumar Youm bu PUR ñooñu la mais Bara Gaye bokk ci parce que Bara Gaye waa PUR ñoo porté candidature am ñoo ne ko ñun ñoo lay jël investir la ci biir Yewwi nga nekk suñu candidat Yeumbeul Sud kon kooku bokkul PUR. ñaareel bi mooy mu ne tey mu bokk Yewwi coalition la moom muy wax bés du ñàkk
parti boobu mu ngi woon ci biir Yewwi donte gelé nañ seen activité ci biir Yewwi actuellement mais ñoom ñu ngi ci woon biir Yewwi PUR mu ngi ci Pastef mu ngi ci Taxawu Ndakaaru mu ngi ci parti grand parti bu Malick Gakou mu ngi ci parti Déthié Fall mu ngi fi kon ay parti yu bëri la kon coalition ay parti yu bëri la kon loolu waroon nañ ko mën a différencier ci waxam mooy ne Bara PDS la bokk jusqu'à présent maintenant nag PUR ñoo porté candidature am ci biir Yewwi investir ko d'accord ci moo tax loolu noonu la demee. beneen bi mooy comparaison bi mu def ci wàllu diplôme ci wàllu kii moo am xam-xam moo mën a lijjanti ay partenaires waaw loolu nag xam nga boo xoolee même suñuy comparer entre Bara ak Hott honnêtement sincèrement pas ñu wax kii moo gën déedéet loolu jugement de valeur la mais ci wàllu statut politique Bara moo ko ëpp expérience ci politique parce que boo xoolee Bara diriger na benn commune 5 ans est-ce que Hott mos naa diriger commune musul diriger commune ak lu mu am xam-xam musul diriger commune te loolu benn expérience la boo xam ne Bara ak ko rawee ci CVM ñaareel bi mooy Bara moo ko njëkku toog ci table conseil des ministres parce que Bara 2009 la ko Wade fal ministre conseiller à l'âge de 30 ans wala 31 ans mu nekkoon parmi les plus jeunes ministres de l'Afrique de l'Ouest kon kooku moo njëkk toog table des ministres moo njëkk xam ay dossier état Amadou Hott ba tey yaa ngi wax moo ko ëpp diplôme mais lii yëpp moo ko ëpp léegul 10 ans après la Hott di soog a nekk ministre wala boog 8 ans après la Hott di soog a nekk ministre kon gis nga différence kon boo xoolee ci wàllu collectivité locale gestion des collectivités locales Bara ko ci expérience parce que Bara dirigé na commune 5 ans te Hott mës ta diriger commune 7 ans très bien parce que 5 ans la waroon nekk 2019 mais dañ cee yokk de 3 ans yi kon nga gis ne Bara rawewaat na ko foofu bu ñuy wax rek les faits maanaam ñun defuñu commentaire on parle des faits beneen bi nag mooy diplôme dirigé wul ab réew wala ab communauté wala ab commune déedéet tey Macky Sall mooy suñu président de la République est-ce que moo fi ëpp diplôme est-ce que moo fi raw c'est un ingénieur géologue tey am na ingénieur géologue yu ko gën a taxaw foofu ci Sénégal mais moom la yàlla def mu nekk président kon est-ce que yaa ëpp diplôme mooy yaa war a jiite loolu erreur la mën nga ëpp diplôme Bara jàng na fi mu war a jàngee koo xam ne xam na lan mooy projet loolu mooy spécialisation sax pour le projet intégré donc mu xam loolu di ko def mën ko kantaan nag yaa ëpp nit ki diplôme taxul nga gën koo mën a di liggéey la preuve tey man jàngalekat laa boo amoon doctorat nga nekk docteur nga ñëw ci classe primaire fekk fa koo xam ne bac la am muy jàngale bu la joxee classe bi doo ko jàngal doo jàngale ci classe bi parce que moom expérience bi mu ci am ak formation bi mu ci am yow amoo ko donte yow am nga doctorat kon comparaison boobu wax dëgg yàlla taxawul lii laa ci bëggoon leeral ci mbir moom. ok macha allah kon leeral boobu leer na léegi élection yi nga xam ne moom la ñu jub si nga xamante ni moom mooy législative fii ci Yeumbeul. surtout yaakaar naa yaa koy suivre ci département Kër Massar bi bu fekkee Yewwi la ñu ngi investir Bara Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy kii Far Sow. bu fekkee ñu ngi Benno Bokk Yaakaar ñu ngi investir Sëñ Mbacké ak ki nga xam ne mooy Assome Diatta. loolu dafa nga ko jàngate. waaw xam nga dafa nekk suite logique élection locale yi parce que soo xoolee élection locale yi janvier la woon tey ñu ngi jëm ci mois de juillet 7 mois après ñu war a entamer les élections législatives donte nag am na benn couac déjà bu ci am ci invalidation liste titulaire Yewwi yi mais ba tey jàpp naa ne changement bi du nekk luy bari parce que élection yi dañoo jegenti ba pare nag Yewwi dafa gañe woon dafa defoon razzia ci département Kër Massar nag dafa gañe fépp booy xool commune Yeumbeul Nord Yeumbeul Sud Kër Massar Nord rek yooyu daf ko gañe donc kon loolu ce sera très difficile pour Benno daal koy récupérer ci diir bu gàtt bi ak les mêmes profils surtout profils yi ñu indi sax parce que boo xoolee Assome Diatta dafa perte Kër Massar donc tey Assome Diatta nekk na ministre la léegi ministre li gën a doy waar mooy ministre boo nekkee ministre ngay campagne soit après da ngay bàyyi sa poste ministre dem nekk député mais mënoo cumuler ministre déjà keneen ngay campagnal après dañ lay retirer ci liste bi rek keneen ñëw donte liste suppléant Benno moom amul loolu mooy beneen erreur boo xam ne lu doy waar la kon boo xoolee Yewwi je pense que ci li données yi joxe bokk
li ñu am ci ay données mu nekk maintenant mooy fi ngay mën a référer pour xam kan moo gën a placé pour gagner élection firiwul ne mooy gagner mais ñoo gën a placé pour gagner élection parce que local yi moo ko wane surtout ak profil yi nga xam ne jiital nañ leen parce que maintenant Bara Gaye c'est un maire très connu au niveau du département de Kër Massar bokkul ak peut-être yeneen profil yi nga xam ne wane na bien vrai que Assome Diatta am na image ci biir Kër Massar mais nag dafa am déroute dañ ko gagné ci élection locale yi daf ko perte te aussi tamit waaye yow bu ñu accentuer seen campagne si ne Assome Diatta keneen lay campagnal loolu beneen mbir la parce que tamit loolu moom dafa war a dañ yow nga nekk ministre di campagnal keneen koo xam ne kenn xamu ko ñu bëri dañ koy def ci ministre yi. non keneen ki miinuma ko bu baax mais Assome laa gën a miin ak Bara Gaye ak la defe naa femme bi nga xam ne PDS dañ ko investir xam naa ko noonu rek. ok léegi ñu jógee foofu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy liste li nga xamante ni moom mooy élection yi d'une manière générale législative nga xam ne invalidé liste ki nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi loolu nag nga ko jàngatee. waaw maanaam liste titulaire yi. bon benn liste bi benn la quoi mais titulaire yi lañ dindi bàyyi fa suppléant yi. te wax dëgg yàlla loolu man de li ma ci lire ak li ma ci dégg ci juristes yi ak ci les experts ñi nga xam seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu élection ñoom ñëpp nee nañ loolu mënta nekk te mosuñu koo gis te tamit c'est une jurisprudence dangereuse sans précédent maanaam loo xam ne tey mën nga andi benn problème ci droit loo xam ne kenn du ko mën a régler ci man juriste yi ma ci gis yi ma ci lire ak yi ma ci déglu yëpp loolu lañ wax ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu élection mooy lan mooy ne conseil constitutionnel li mu ñu indil kenn mësu koo gis mooy nga ne liste bi titulaire yi yow yi ñoom invalidé leen mënuñu dem seen suppléant ñooy dem Benno Bokk Yaakaar seen titulaire ñooy dem seen suppléant duñ dem te xam nañ ne liste benn la dañuy wax ñoom dañuy wax ne c'est un y a le principe boo xam ne mooy la liste est indissociable mënoo ko séparer ngi mel ni nga ñëw rek benn match équipe de football nga ne titulaire yi yéen sanctionné na leen c'est yéen nag remplaçant yi kenn sanctionné wu ñu leen wala yéen sanctionné nañ remplaçant yi titulaire yi kenn sanctionné leen alors que équipe bi yëpp ngay sanctionné loolu nag lu doy waar la mais nag dafa am benn kii politique bu ci am parce que ñëpp xam nañ ne tey ci données yi Yewwi mooy la première force de l'opposition loolu da koo wane ci local yi parce que il faut nga delluwaat ci baromètre mooy local yi te local yi mooy wane ne mooy la première maanaam force de l'opposition donc nag avec nag dañoo nekk nag ci dafa nekk enjeu bu mag parce que tey boo xoolee législative yi 2 ans balaa 2024 moo war a déterminer 3e candidature Macky ndax dina ko déclarer wala déet loolu yëpp da ciy aju donc enjeu yu mag moo ci nekk déjà mais nag règle du jeu yi kenn respecté wu ko déjà au départ parce que boo xoolee contentieux bi am ni naka lañ koy régler est-ce que nguur gi dina nangoo dellu gannaaw ñu refaire boo xoolee c'est pas Yewwi rek même boo xoolee listu gëm sa bopp ak jàmmi gox bu Fadel ak Serigne Mboup ñoom ñëpp man jàpp naa ne dañ leen a tooñ parce que bu fekkee wàllu parrainage xanaa Bougane Gueye Dany li ko daloon ci élection présidentielle ci parrainage bañ éliminer ko war ko mën a dalaat ci législative Bougane Gueye fu Pape Djibril Fall nga xam ne mës na nekk candidat un indépendant mën a dajale ay parrain lu ko loog 35 000 parrain amul problème mu jaar yoon kon kay Bougane Gueye Dany bi ko jiiti ci politique war na koo mën a def normalement Serigne Mboup war na koo mën a def parce que tamit boo xoolee Pape Djibril Fall novice la ci politique daal su ma bëggee novice mooy mu ngi soogoo commencé kon première expérience am moom mu gën a baax la ñële ñëpp dalay leer ne am na benn intention de d'écarter certains candidats loolu mooy la réalité quoi. léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy coow li am am na ñu fi ne ñu doon saaga président bi tey président bi ñëw lëngoog ñoom ay vidéo ba RFM sax def ci benn papier beneen bi tamit am na koo xam ne dañ dama war a rey ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ndax réew mi am jàmm ak kàddu sëñ Bara Dolly yi yëpp boo koy jàngat noo koy jàngatee ci classe politique bi. waaw xam nga politique problème bi mooy dafa bëri ay injures ay invectives yu mel noonu mës nañ ci waxtaan ma ak sama papa yal na ko yàlla yërëm wàllu politique ma ne ko man du ma dugg ci politique ndaxte politique dafa bëri hypocrisie ak mensonge loolu moo ci bëri hypocrisie ak mensonge maanaam pour nga mucc si dafa jafe moo tax boo ci nekkee bëgg yow naan da ngay sincère
doo ci mën a nekk da ngay mujj a bàyyi loolu moo ci nekk. boo xoolee tey saaga maanaam dama koy jël rek ci benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sibaabul muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr. saaga jullit kàccoor la, xeex ak moom kufru la, weddi yàlla la. kon saaga moom kenn mënu koo rafetlu te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laana allahu man laana waliday, yàlla rëbb na képp ku saaga ay waay juróom. ñu ne ko naka la nit di saaga ay waay juróom mu ne mooy nga saaga nit mu delloo la ko. boo ko saagaa mu delloo la ko rek mooy yow yaa saaga say way jur, yaa saagalu say way jur, te loolu yàlla dalay dàq ci yërmandeem. kon nga gis ne saaga moom rafetul fenn. gisoon nañ fi kuy saaga États-Unis ñu jëlee ko fa indi ko ba fexe mu ñëw Sénégal. après li ci topp gis nañ ko kooku tey mu ngi ànd ak ñenn ci opposition bi. man loolu rafetlu ma ko, yaakaar naa jarul may tudd tur mais ñëpp xam nañ ko ma bëgg wax. mu ngi ànd ñu koy invité ci plateau télé yi muy wax alors que mu ngi doon saaga kilifa réew mi, njiitu réew mi, saaga yu ñaaw. parce que mën ngaa bañ a ànd ak nit wax li nga xalaat te doo saaga yu ñaaw. kooku tey mu ngi ànd ak opposition bi ñu koy jox parole télé yi di ko. man dama naan télé yi koy dalal wa vraiment war nañ xoolaat seen bopp. même bu tuubee sax ne moom bàyyi na loolu mais ñu bañ ko mën a, parce que du xam-xam lay wax du lenn. donc kon yow lan mooy tax nga koy invité ci ay télé ndax moom siw na ci ay saaga. ku siw ci ay saaga ñu leen invité ci ay télé nga nekk star, loolu musiba la. li gën a garaaw nag mooy suñu première institution saagakat koo xam ne da ko doon saaga nii ñu war ko war a mën a moom am accès. maanaam man dama naan protocole bi la wala c'est le président, ndaxte pour nga jot ci président am na protocole, am na fooy jaar. tey doo woo président téléphone rek jot ko. kon protocole bi ñoo lay faciliter nga mën a am accès ci président. yemoo foofu ngay def ak moom interview te doo journaliste. ñëpp xam nañ ne questions yi ngay posé ce ne sont pas des questions pertinentes. man déglu naa question mais am benn question pertinente ak soxnaam bi ñu koy posé suñu yaay jooju première dame Marième Faye Sall. nga xool ne question yi ñu koy posé benn pertinente amul benn question bu ci pertinente. noonu nag maanaam après man damaa jaaxle ma ne mais loolu nag la mën a nekk yow ki la doon saaga ndey lu nekk en tant que président mën nga ko jéggal nag parce que nit ñi dañuy jaawale. mën nga jéggal bàyyi gisee ak moom sax ci hors antenne foo xam ne kenn xamul nga ne ko jéggal naa la, loolu lu rëy la. mais nag njiitu réew da nga war a joxe exemple mooy ne baal naa la mais jamais may toog ak yow ci kanam caméra yi du ñu tiim nga may laaj. loolu moom xalaatuma ko parce que loolu dafay am lu muy jàngale parce que moom kilifa la ba pare njiitu réew la. bu doon keneen moo ko def dañ naan moo keneen garaawul. la preuve ki doon saaga États-Unis ñëw mu ngi ànd ak opposition bi non mais tey kenn si ñoom bu ci nekkoon président di toog ak moom nit ñi dañ koy ñaawlu duñ ko nangu parce que c'est le président de la république moo tax ñëpp ñaawlu ko te dañ ko war a ñaawlu. kooku warul woon en place ci accès ji président bay toog ak moom di reer ak moom di def ak moom interview ñaari yoon. man ni daal man koo xam ne mën na am accès facilement kon dafa mel ni daal saaga leen ëllëg boo leen bëggee gisanteeg président mu décorer leen kontaan ci yéen. malheureusement loolu musiba la. ki nga xam ne dafa wax nag mooy sëñ Baara yàlla na ko yàlla jàppale mu génn wax jooju wax ju teguwul la wax dëgg yàlla kenn du ko rafetlu parce que tamit kilifa booy wax ci kilifa ak loo àndul ak moom mën nga utiliser kàddu yu rafet te doo génn ci wax ay wax yu ñaaw maanaam wax jooju moo tax. mais nag li doy waar ci réew mi mooy dafa am deux poids deux mesures. loolu nag xam nga damay faral di wax ne foo dégg ku naan laan du man dong. xam nga dañ wala fi dañ naan du man dong bokk ma cee ko gën mais foo dégg du man dong mooy injustice moo am mooy dañoo am ku ñu teg daan boo xam ne keneen def na faute bu mel ni ku mel noonu moom ñu teg ko daan bi teguñu kee daan bi moo tax mu naan du man dong. te gis nañ fi koo xam ne dafa saaga ay saaga yu metti ay doomu aadama président recevoir ko ci palais. koo xam ne dafa sàcc ay liste ñu recevoir ko ci palais. koo xam ne tey mën na toog ne rey leen diw comme ni nga ko waxee nañ ko rey. loolu appel à meurtre la maanaam loolu tey jarul woon sax ki ñu wax loolu di porter plainte loolu procureur dafay autosaisir réew daat koy woo mais malheureusement duñ ko def. dafa mel ni daal ni muy doxee dafa mel ni boo ànd ak Macky Sall tout est permis pour toi mën nga saaga mën nga rey mën nga def lu la neex gis nga ki fi àndoon ak moom fiir nit ci tali romb dem yoonam ma toog bureau waxul kenn ne fiir na nit ndax presque moom moo nekk. ci benn instance yi ci réew mi ànd ak président de la république loolu dafa doy waar parce que loolu dafay indi benn sentiment d'injustice. léegi nag sentiment d'injustice boobu bu amee nit ñi dañu mujj di fayal seen bopp dañ naan léegi dootuñu xaar justice di wax dara parce que justice ku ànd ak Macky Sall loo def garaawul ku ànd ak feneen loo def balaa ngay laal suuf ñu dal sa kaw teg loi teg àtte bi sa kaw loolu nag la ñu war a moytu. léegi ki ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey waaw xam nga mooy la culture de cette haine bu ñuy gis ci biir politique
maanaam am na yoo xam ne dañ naan adversaire bokkul ak ennemi. Adversaire yéen ñaar ngeen jàkkaarloo ci benn duel ku nekk bëgg a gagné boobu dafay am lu ñuy tuddee fair play bu paree ku nekk félicité moroomam élection ku nekk félicité moroom mais dañuy dem ba léegi haine lay nekk maanaam bañ lay nekk dafay mujj nekk benn maanaam animosité moom la ñuy doxal moo tax kii wax loolu mais dañ ko waroon woo waxuma la sax maanaam boo waxee un citoyen simple nga menacé que de mort dañ la war a woo kooku bu la porté dañ la war a jël déglu la xam li ngay wax lan la ak foo ko teg ak lu tax nga bëgg koo def xam réellement est-ce que da nga am intention pour rey nit ki léegi nag tey dama lay jox benn exemple li tax loolu doy waar buñ ko woowu su yàlla defoon yàlla na Ousmane Sonko gudd fan yàlla na ko yàlla sàmm mu génn àddina xam nga yàlla subhanahu wa taala moom ay mbiram heure bu ko neexee la koy def léegi bu boobaa mais nit ñi dañuy xalaat ne kee moo ko rey est-ce que xam comprendre nga maanaam nit ñi dañuy jàpp ne comme barki démb la wax ne nañ ko rey tey mu dee mais jeex na mais kooku est-ce que mettrul en danger sax njabootam ak moom. imaginel tey moom amaana ma la muy wax sax moom amul yéene rey ko de amaana moom amul yéene Ousmane Sonko faatu wala dee wala ñu rey ko mais da koo wax nii ci cadre politique en mais su yàlla defoon Ousmane Sonko faatu ci benn yoon wala ci këram wala accident rek yàlla ko ci yàlla musal yooyu yëpp mais bu boobaa moom mettre na en danger këram. léegi kaw Ousmane Sonko ci boppam nga xam ne ndaw yi ñëpp ñu war ne changement loolu tiitalul askan bi nga xam ne moom mooy seen àndi bàyyi xel. waaw xam nga dañoo jógee ci indépendance maanaam mën nga wax ne waroon nañ dépasser fii mais ba tey ñu mel ni ku bootu rek ci ancienne puissance colonisatrice bi muy la France. léegi France boobu ñu ci bëri dañ koy xoolee comme ku ñëwaat pour nootaat ñu léegi nag président buy ànd ak ñoom ci nooyal ak yu mel noonu waaw gis nga président bi doon naan moo ñu bu ñu nekkee ay kooku ñu doon jox dessert moo loolu c'est grave léegi nag ki indi un discours de rupture radical démarqué kooku day am écho ci ndaw ñi maanaam discours am mooy tey moom mooy souverainiste la moom mooy foog ñu moom suñu bopp. koo xam ne dafa ne moom amul lépp loo xamante ni bii négociation la jëm ci wàllu ak ñi nga xam ne ñooñu nootoon dafa war a nekk win-win mooy la ñu gagnant-gagnant coopération gagnant-gagnant lépp loo xam ne ànd nawle la ñuy ànd mais duñu ànd boo xam ne tey moo ñuy wax def leen lii moo ñuy wax def leen mooy taxaw fee di tirer les ficelles moo ñuy soit jural kuy nekk président léegi nag discours bu démarqué boobu radical ba pare nekk discours souverainiste day am écho ci ay ndaw yoo xam ne ñoom dañuy aspirer changement depuis bi ñu juddoo te li ñu gis rek la ñuy gis loolu moo tax da ngay gis ne moom waxam mooy gën a am écho ci ndaw ñi loolu mooy les faits ci ndaw ñi que ñeneen ñi. souvent day gis sax ñi nga xamante ni ñu yaa benn boo ko yaakaar Ousmane Sonko dafay sorti ñu ngi def point de presse loolu ci côté communication est-ce que loolu lu baax la. mais baaxul ñëpp xam nañ ne tey dañ naan. meilleure forme ci communication mooy yaa koy jiite maanaam l'offensive doo nekk dans la défensive communication ñu ne défensive moo ci gën a bon léegi offensive ngay ne léegi nag dafa mel ni ñoom depuis bu ñu commencé préélectoral fi ñu toll nii ci campagne préélectoral bi pré-campagne bi bokk dafa mel ni ñoom dañuy def conférence de presse waa Benno Bokk Yaakaar tout de suite ñu génn tontu seetlu naa ko 4 fois nag depuis 2 mois yi 4 fois su Yewwi defee benn conférence de presse ñu génn tontu te alors que ñoom ñoo waroon nekk ci position boobu en tant que état en tant que mouvance présidentielle ñoom ñoo waroon def conférence de presse opposition bi génn tontu mais mbir yi dafa inversé wu parce que gis nga nit ki à chaque fois lu mënti am rek boo nekkee ci position boo xam ne dëgg la da ngay confortable te wax dëgg yàlla nag waa Benno Bokk Yaakaar tant que clarifié wuñu la question de la 3e candidature duñ nekk à l'aise ci Sénégal parce que tey yow nag ngay dugalee ci bopp nit ñi ginnaaw ñoom ñëpp bu ñu waxee ne bi mooy dernier maanaam mandat du président jeex na mënatul laaj ñëpp gis ko vidéo yaa ngi fi VAR baa ngi fi ñëpp gis ko léegi nag seen comportement di wane ne comme ku bëggaat tey défendre na ne moom dafa war a nekk président dafa war a nekkaat candidat en 2024 ak li ñu dund 2011 ak li fi dee ak li fi jot a xew ñu jàppoon ne point boobu dépassé nañ ko dootul ñëwaat yéen ngeen bëgg ñu ko indilaat man ban discours ngeen di porté ci seen moo tax da ngay nekk ci dans une situation inconfortable doo ko mën a expliquer
d'ailleurs sax boo ko doon expliquer day mel ni hypocrisie la quoi parce que mënoo ko xeex ci ki fi jóge ay bakkan rot fi ñu ne voilà lii jeex na kii ñëw moom amatul problème kii ñëw waxaat ko wax ko say àndandoo wax ko bañ dem à 2 ans des élections ngeen naan duñ ne oui duñ ne non dañ ciy noppi mais ñëpp xam nañ ni ñu dofuñu ñëpp xam nañ ne seen li ngay ni teg di jëm mooy jéem koo dugal ci bopp sénégalais yi ne mën na nekk loolu nag moo tax ñu nekk ci benn situation inconfortable ñee ñooy mëne le combat politique boo xam ne maanaam ñoom ñooy mëne suñu waxee ñee réagir parce que ñi amatuñ booy xool discours buñ mën a jox sénégalais bu mën a dugg seen bopp lu dul ñu àggali ci jàmm seen 2 ans yi des yàlla def ku yàlla def mu falu keneen kooku ñu xam ne kooku moo falu incha allah. waaw kàddu yi ñuy jeexalee mooy di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def jàmm ci biir Sénégal élection yi ñu jëm bu fekkee dina am mu am ci jàmm bu fekkee du am tamit mu nekk ci jàmm maanaam acteurs yi ko seq ñëpp daal di toog ci table waxtaan defaat beneen départ parce que loolu tamit c'est pas trop tard mën nañ defaat beneen départ yóbbu ko ba octobre ñëpp bokk kuy gagner incha allah gagner dans la transparence en toute liberté voilà ñu xam ne ñii ñoo gagné ñii ñooy les députés ñi war a représenter peuple bi ci assemblée nationale. ñu bàyyi tamit discours haine bi parce que yenn yi moom nekkatul adversaire politique mais ennemi politique la booy xool ay animosité la ñuy génne ku ci nekk xam ne maanaam yow lépp loo ci mën a wax ak loo ci mën a def yàlla dina la ko laaj te di nga ci nekk responsable boo yëkkatee discours fitna ak discours yàq yàlla dina la ko laaj boo ci defee tamit discours defar macha allah loolu tamit lu baax la kon ñun ñëpp nañ nekk ay acteurs yoo xam ne daal dañuy apaiser ñaan yàlla élection yi am ci jàmm yàlla def tànnal ñu gën pour ñu dem représenter ñu assemblée nationale parce que boo xoolee Sénégal lu muy doxee ñaari at yi moom lu jar a tiit la boo xoolee ni muy doxee lu jar a tiit la dañuy ragal ay fitna yu bari judduwaat fi mais yàlla subhanahu wa taala mën na ko yemaleeg foofu ba dara du am lu ko yomb la yàlla na ko yàlla def kon loolu mooy suñu kàddu bu mujj